xasida gi Cheikhul Khadim moo ko bind doon ci teeru ak a tatagal weeru gàmm mu tënkee ko arafi rabiul awwal maanaam weeru gàmm arafu ne mu def ci bayit mu wax ne maa ngi teeru ak a màggal weer wii di weeru yonent bi moom mi nga xam ne mooy kuñ tànn ki maa ngi koy ñaanal xéwal yu bari yu jóge ci suñ borom mi nga xam ne képp ku yëkkatiku moo la yëkkati yow weeru gàmm tey jii de teru nga te it bégal nga képp ku am dara ci ragal yàlla yow mi nga xam ne yaa làmboo yonent bi moom mi nga xam ne léppam ak leer la te it mooy kuñ sellal ki te mooy kuñ tànn ki yow mii di weeru gàmm yow mi nga xam ne yaa ñu indil yonent bi nga xam ne suñ borom mësta bind ku mel ne moom te it du bind mukk ku mel ne moom maa ngi sant yàlla bu baax ci yow suñ borom moom mu nga xam ne moo yéwénal sama mbir yépp moo ko yéwénal ba képp ku texee di du ma jege mukk te lépp lu di texee di du ma ko jege mukk yow weeru gàmm yaa ma indil ki nga xam ne moo gën a kawe te it moo jiitu ci mbooleem ñi suñ borom mës a yónni ak mbooleem ñim tànn yow dey indil nga ma ki nga xam ne mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moomu nga xam ne bokk na ci xar baaxam ne waxloo woon na ay jëmm yoo xam ne baaxoowuñu woon a wax lu mel ne ëkk wala mbët wala yu ni mel yaa ma indil loo xam ne ci laa teqalikoo ak lépp lu dul gëm yàlla ak lépp lu dul kennal yàlla yaa ma indil xéewal goo xam ne du dañ mukk di sax ba may dugg aljanna te it xéewal googu ci laa tàqalikoo ak mboolem samay noonu kon yonent boobu nga xam ne yaa ma ko indil maa ngi lay dalal ngir jëmmam ak fonk gi ma ko fonk yow mi nga xam ne yaa ma ko indil te it ci yow laa yëkkatikoo te ci yow laa kawe la xéewal yu bari yi nga xam ne ci sa biir laa ko amee